digi sama dama sama fanyare kumbanda tak bambi mbapo punoi senyai ai maisal nyai bramjan ablay darumarak majorak matar. Assalamu alaikum wa Sénégal, assalamu alaikum wa bitim rew, ñu ñuy sétane fi ci sen site Télé Dakar TV, yéna nga and ak sa su nek sen émission bi nga xamné 100% lamb, waye ci bir 100% lamb amna décryptage yu nga xamné ni dañ koy faral di def avant lamb, des fois ñu def ko sax après lamb. Sa su nek nak ma ci and ak sama nijaay bay mass dimé di nuy wa Sénégal yépp encore une fois parce que li tax may wax loolu mooy am na ñoo xamee ni dañ ñuy safoo saa su nekk di ñu bàyyi xel waaw rawatina nag waa bitim réew waaye fa ñu jëm xam ngeen ko mooy le 28 événement bii passé muy diggante Ëmma Seen ak ki nga xam ne mooy Modou Xarañlo waaye la fa xew yépp nag incha allah dinañ leen ko faram fàcceel waaye nee naa leen décryptage bi nga xam ne ñaar non violence mu ngi koy def ak Baye Mass Dimé cin bi bax la amu ruq bi sedd jàmm gën jeyante jàmm gën jëwante jàmm gën jama jàmm gën jaamaarloo te loolu jàmm jàmm ka gën képp kuy doomu réew mi ñaar non violence waaye na la si jàmm ay xam nga fa muy commencé waaye doomu na xam fa muy yem. Asalaamaaleykum Baye Mass Dimé. Waaleykum salaam ñaan di nuyu téléspectateurs yi Télé Dakar di nuyu képp kuy yëngu ci làmb di journaliste cameraman reporter ñëpp di nuyu ñi nga xam ñoo jiite kuréel la muy waa CNG. Dañuy xuus dem directement si li nga xam ne nii tey moom mooy daj dëpp gi mooy coow yi dama ne lu ne fàng kenn du ko jeex ku ko jeex ma faji la ba tax na damay dellu si waat li nga xam ne nii tey moom moo xewoon le 28 Modou Xarañlo mujj na doon roi des arènes waaye nan la def ba Modou doon roi des arènes Baye Mass metti woon na trop. Waaw bala ñoo dugg ci combat bi xam nga temps yi dañu am tiis yu ñu dal muy Ahmed Amar bu Enema Sanlès ak le commandant Tamsir Sané di kilifa ci gendarmerie ñooñu ñu ngi leen di jaale seeni mbokk di leen jaare képp kuy sol tenue. Yal fa ñu jëm yàlla na leen yàlla teeru waaye yàlla na leen gënal fa ñu jógee te yàlla jéggal leen parce que ndeysaan loolu mooy àddina nag demal maa ngi ñëw la du bàyyi xel bu baax waa Kumpentum nekkoon naa fa vraiment ay nit ñu baax fa nekk ay nit ñu xam doomu aadama waaye mën a tëral doomu aadama kon nag ñu ngi jaale mbokk Kumpentum yëpp ak ñi nga xamee ni ñoo sant Amar yëpp ñu ngi leen di jaale seen doom jooju. Gis naa ne ñetti combat ñetti revanche ngi nii yoo xam ne yu metti la ñetti revanche yu tar muy revanche Balla Gueye si Ëmma Seen metti woon na gis nga ni ko Ëmma Seen daanee waaw daan la boo xamee ni daan bu bett Balla Gueye la waaw daan bu ko bett daan boo xamee ni tey Ëmma Seen daf kaa wan ginnaaw Balla Gueye sukk mu jàpp di rokos di dóor gauche di dóor droite metti woon na daan boobu Balla Gueye du ko fàtte mukk. Waaye daan bi nga xamee nii tey Ëmma Seen Modou Lo daan na ko ko mu doon jëlaat mu daan jël revanche am si Modou Lo Ëmma Seen tamit daan boobu du ko fàttee ndax kenn foogul woon ne làmb bi noonu lay demee kenn mosu ko yaakaar ba si ñi nga xam ne ñoo doon commentaire avant làmb ji kenn mosu ko laal sax lu demee noonu. Daan bi daan kii tamit Modou Lo revanche am si Balla Gueye Modou Lo revanche am si Balla Gueye daan bi ko Balla Gueye daan Modou Lo ba léegi ba fii mu toog jël na roi des arènes bi mais daan boobu da kaa metti kon ñetti revanche ngi noonu yoo xamee ni leer na daan ya leer na kenn du ko laamlaamee waaye metti na trop si ñu doon jël revanche ba waaye tey lan lañu war a xoolaat si làmb ji si diggante gi nga xamee nii tey mooy Modou Lo ak Ëmma Seen ginnaaw bi ñu bëree ba pare tey loo ma mën a indil tey si jàngat si li nga xamee nii tey mooy dóor boobu ñu dugg si leen. Waaw mais xam nga combat bi bon ni que nit ñi doon xalaate tam dañ dafa noonu bëree dafay am. Mais gis nga léewtoo nañu 6 minutes et quelques bëre amu fa le combat s' est terminé sur un coup d'hypercut combat bi jeex donc aussi combat royal la
mais waré vraiment war nañu gëna safonté bëré gën technique doga duggu ci lenen mais gis nga li ci dess ni li mujjé dal vraiment est-ce que ñëw rek wone bëré wone technique hein waré xam xamu bëré est-ce que lolu forcément mbëri dañ ko wara def non mais bëré lañ wax bëré door pour sac pour wut buntu la mais bëré door bi pour wut buntu la mais bëré ba moy finalité bi kon ñu demi soli ga dem box wa xam nga tay buñu waxé lutte avec frappe bëré bu and ak door tay bo doré kaw bu nit ki daano gagné nga soko naxé ci bëré daan ko gagné nga kon ñom dañuy xol moyen yu nga xamé ni mom lañ mëna utiliser rek pour daana kon système yaakar kon fofu c'est pas forcé mbeur mi dafa wara ñew wané xarañteem wala wané bëréem man ci sama xalaat naxanté la des fois da ngay lamb daj des fois do lambé do daj waye bo xolé baye mars ñu déluat tout ci tous bi tous bi amna différence de digënté modulo ak eumusène tous bi sawarna wané na bopam mi modulo dafa posé dal lolu amul dara lu mu la jangal man nima ko jangate deug dafa am il a été très naïf vraiment nimu beure ak modulo ken mus ko ko xamel c'est son combat le plus minable parce que modou ken duko jox confiance ci lamb té lolou la woné modou loxo bi gawna neexna donc buñu ngeen tolé dalay kor té bu la koré rek da nga jël ko est-ce que ñom ñaar seen beure man sama gis sama jangat modulo da ko opone avantage nax modulo da ka danon kon tay bu amé revanche bu joxé revanche eumusène buy ñew han day baye bu baax à 100% ki nga xamné ni moy modulo nax dan bi ko modulo danon daf ka béton kon mu ngi ragalat amna 50% yo xamné da fay ragal modulo da kay baye xel pour mu bañ ko danal façon dan bobu wa mais modulo xam nga modulo mom modou lima lay wax rek modou mbeur boko joxe confiance rek bo mo tuti perdre le combat kok moy modulo lima andi nak dafa leer dafa wour ñom ñaar ñep suma karam lañ toussé ñom ñaar ñep ci débat dé bi mang kay gis ni mais euma mom bi muy téy ñew ci lamb ji buma xoli toussam il était super motivé modou comme à son habitude mom itam xam nga dafa am naturem donc tay lu xol dañu jëk beure 31 janvier 2014 mu yobbu ko à l'usure nax ko daan ko ya ngi may deg le daw bi euma di jël en 2018 18 le 28 juillet 2018 le jël couronne ci bombardier le 28 juillet 2019 mu ñak ko une couronne ça se conserve couronne dañ kay garder roi ba famuy denc couronne ci kërëm do ko xam ah mais da wara beure nak wa mais mu xol man duma jël ku joge ci defet suma couronne mais lambalen soxla wa lambalen soxla ultérieurement néna le euma nima ko suivre nekul euma mi ma gis mu bakku ak limu andi arñi bi mu andi ak le euma wona ci geew ba c'est différent daf may rappeler combat gris bordeaux modulo ma ngi taxaw gris bordeaux cipp ñukay soti ay bouteel mu melne ci weñ bu tang nga kay soti eumatam loolu la indi euma nit mbeur buy waji beure day ñak toy mais euma dafa wow kong donc lamu indi ci tous ba indi wuko ci geew ba motax loolo ma jaaxal motax mané la euma bi mi tous euma bi nga xamé ni mom la xamone outéna nax euma bi ni doon beure ak modulo sen dernière fois bi euma limu indi ci tous euma daw ko indi gis na ne man si fimi paré ci tous bi gis na ne euma sonuna amna lu manké dara manké wu ci non si lima gis amna lu manké parce que xam nga mbeur mu ngi dépendre si li nga xamé ni tay mom ngay préparer sa combat amna façon noy préparer sa combat si entraînement bo waré beuré tous bi day feñ la nga entraîner day feñ ci tous bi bu ko défé baye mass
dugg nañ bu baax li nga xamé ni moy toussi légui nak dañuy dem ci enceinte bi moy ci geew bi ginnaw bi arbitre soufflé bëré nañ 6 minutes ak yu tek ëmma sen dama japp né motlo namu ko naxé won daan ko non la ko naxaté daan ko wa dama né ëmma pied droit li jittel modu jëgë plutôt pied gauche gis nga li ni lewto di jappant ay loxo yeb dañuy jauger sa loxo parce que mbeur bu ngeen di lewto mu jek tey sa loxo yeengal ko day xol ba xam ya di répondant ci sa loxo buñ xolé na sa loxo xawna am touti faiblesse leg leg ñu attaquer la par des coups mais ñom ñaan yeb def nañ ko mais ils ont tenu le coup mais dama ne euma mi ma gis mu bakku ak euma mi nek ci geew bi pour man dal ça fait deux waaw modulo ben bouteille daanu ko té ëmma dafa am man nima ko xolé dal faratalul mystique bi torop lool nga japp waaw lool la japp ci ëmma day safal dé day safal mais ci geew bi dafa wara saf mais modu ben bouteille daanu ko ñaari bouteille daanu ko ñett bouteille daanu ko lool moy wax ji da nga japp né kon lamp ji bouteille moy daan ah non ci la bok parce que dañu am suñu réalité c'est l'Afrique mënalé du sotel lepp mais dal parce que leg présentation sax mënalé ci tak lolu deug la kon japp len né tak mom à tout moment mënul la tak ci fène baye mass liñu déssé ci simili bëri wul té dama bëggoon ñu faram faccé touti ñi ñuy sétane amna ko jitu ci ëmm sen bi mu jëlé kaw ba daanu ba depp ko moy arbitre bi moy Malick Ngom vraiment il est à féliciter surtout mention spéciale il est à féliciter CNG vraiment war nako defal lu reuy vraiment kep ku yeungu ci lam war nan ko sante geureum ko limu def sauver une vie il mérite une médaille euma li ka may chance wet gi la kanam wet gi la dané mais bu daanu won en face kanam gi jootu ci souf ci bobo dana meuna am tolof mais heureusement que wet la daano ciatu kanam be laal souf donc ci l'arbitre bi dowe dindi protège be ak yoyep dindi def li ci war ala bala saporier ñew ak le corps médical mais Malick Ngom mom vraiment il est à féliciter Malick Ngom il est à féliciter mention spéciale Malick Ngom xamna ne defal nga ko sa mbokk way defal nga ko askanu Sénégal yep baye mass loy teje wa limay teje dafa am lo xamne tam CNG war na ci jox parce que coup féliciter Malick féliciter nga CNG le corps arbitral mais accompagnant beur itam CNG warna ci djel ay mesures parce que fi lañuy xalat nak dik sétane ba mu upp loxo on l'a vécu sur le cas de Balagay Modlo on l'a revécu encore sur le cas Amassène Modlo nañu xolat geew bi ni CNG di dagge lamb ji que les filles qui nan ko dagge geew bi cordon sécurité mbeur mi ya mom côté droit mbeur beulé mom côté gauche kenn du fekk sa morom mais accompagnant yi dañu massa yak lambuté té dana massa andi problème bo xamné fi dañuy wax né c'est trop tard jeuri jeuf baye mass liñu amone ci simili jéna kon ma lay gërëm dila sante dila dig dajé ci benen numéro waaw jeuri jeuf mbokk yi kon lool mo né kon décritage bi ñu doon def ci digënté motlo ak amassé gis ngeen ko faram faccé nañ lépp lepp lu nga xamé ni manki won nañ rek néna len topalé mo fi ci sen ci télé Dakar TV ngeen and ak ñaan novembre ak ay invité dig len dajé inshallah ci benen numéro digi sama dama sama fañare kumbanda tak bambi mbap punoy sen ñay ay may sal ñay bam jaj ablay daru marak ma jor ak matar